asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki sénégalais ñu ngi leen di nuyu say xamaa di leen siyaare di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan tey jii nag dañuy wax ci wàllu sport bi lu jëm ci wàllu Sadio Mané nga xam ne tey jii nii Sénégal mooy suñu joueur bu mag bi mu mel ni démb ba léegi dañu jot ay xibaar yi wane ne maanaam dañ ko nar a forfait ci coupe du monde bi forfait maanaam du bokk ci coupe du monde bi ñaara am nag benn muy dëgg wala mu ñàkk nekk dëgg bu dee dëgg la njàngat gi dina ñëw bu dee du dëgg nag te loolu la ñuy ñaan yàlla na bu mu nekk dëgg mu nekk jogantekat boo xam ne daanaka bii paase nii rek bañee xaccoo jogantekat yu gën a jàmbaar ci àdduna moom mooy jël ñaareelu place bi kon kooku nekkul ku ndaw waaye tamit ñun ci réew mi di Sénégal mooy suñ jogantekat bu gën a foor fii ci bitim réew ak ci Sénégal gii nii te yaakaar gi yëpp daanaka 90% ci moom la nekk ñii ñaan yàlla lii taskatu xibaar yi di wax yàlla na bu mu nekk dëgg yàlla na ko yàlla delloo ak sagom ba mu ñëwaat waaye man dama naan Sénégal jamono bu nekk ñooy catu seen bopp Sénégal jamono bu nekk ñooy catu seen bopp dama leen di bàyyiloo xel ne Sénégal gisuloo Sénégal mbir bu ñëwee ñoom ñëpp noppi dañ ci am ndam gu sedd seen xol waaye bu ñëpp waxee rek da ngay gis ne maanaam mbirum cat da cay feeñ waaye lii nag sénégalais yëpp luñ ci war a jàng mooy jéem a xam ne cat baaxul ci garab sa waxuma laa ci nit ndaxte bay mondial bi di waaj ñëw ñëpp làmmañ yëpp bët yëpp moo xam ci Europe moo xam fépp ci àddina bi buñ ne Sénégal rek Sadio Mané ñëpp seen bët ci Sadio Mané leen jëm seen xel seen làmmañ seen lépp ci Sadio Mané lay jëm gaañu bii nag li ko ci gën a waral daanaka xel yëpp luñ mën a jàpp dañ naan lii de moom cat la kañ leen gëj a gis Sadio Mané blessé kañ ci àdduna leen gëj a gis Sadio Mané blessé kañ waaye bañ ne coupe du monde bi des na ñaari semaine ñu ne Sadio Mané blessé manuñ lay wax ne kii moo ko taakale manuñ la wax ne kii moo ko gaañ moom daal toog na toog tee tànk bi ñu ne métti na kon mu mel ni lu xel gën a mën a jàpp dañ naan kii de mbaa ca ko dugg yee kon di ci bàyyiloo xel sama mbokk yi di ci bàyyiloo xel sama bopp di leen wax ne cat lu am la yii nii cat moo koy faral di waral cat goo xam ne mën na jóge ci bët mën na jóge ci làmmañ ci ay kàddu kon nit ku nekk war nga mën a fagaru say bopp ba lii nii bum la dal ci zahir ak ci baatin ndax catu bët sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko nee na cat bu fekkee am na dee te lu wér am na ci jigéen lay nekk wala ci fas wala ci kër kon ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax moo xam kum mën a doon nga jéem a yee sa bopp sa yaram su ko defee lépp loo xam ne cat la nga daw ko di ci faju di ci saafarawu xam ne moo mën a gàllankoor nit ci côté bu nekk ci zahir ak ci baatin te cat mën na dem ba yàq carrière doomi aadama cat mën na dem ba yàq ko musiba la boo xam ne li muy def ci doomi aadama kenn du ko def moo tax di soññi sama bopp ak mboolem jullit ñu jéem a fagaru ci loolu noonu fexe ba cat bu mu leen yàqal dara ala kulli haalin ñu dellu ci alquran dellu ci suna jéem a defar suñu yaram waaye tamit jéem a defar suñu bopp ci kàttanu yàlla lii nag ak laay biir la goo xam ne dama ko doon laay biir sama mbokk ak mboolem jullit di ñaan kii di Sadio Mané yal na ko yàlla yëkkati yal na ko yàlla saafara waaye tamit ba mu mën a dellu di ñu bégal comme num ñu daan bégalee Sénégal yëpp ànd nekk ci jàmm kontaan xol yi nekk benn ala kulli haalin di leen wax ñu ngi tuub di jéggalu dañ leen doon laaye biir di leen fàttali ndax fàttali moom ala kulli haalin dafa war ci jullit ak moromu jullit ndax alquran moo ne wa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin di jullit yaa sàggan waaye nag fàttaliku dafa war ci képp ku nekk mi fàttalikul moromu jullitam moo tax ñu leen doon fàttalil ala kulli haalin di wax assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu